mbooloo mi nag ba nga joxe ndigal la ñëpp ñëw baatin nag ci tege nag xam naa ne ndax lu bari ñëwaat waaw te xam naa ne kenn du des fenn ñëppay ñëw ah waaw ñëppay ñëw maa ngi ubbi sama dënn rek. am tawfeex da nga ñëw de. ah. ma ne ku am tawfeex. ku am tawfeex. ku am tawfeex di nga ñëw. jërëjëf Cheikh nag bi may ñëwee. daf ma ne boo demee na nga ma yóbbul sama siyaar. wax na ma ko ba. waaw waaye nee na ma bi ma ko dee damay yóbbu addiya ji daf ma ne boo yeggee. na nga ma ko joxal sama siyaar. ma joxel ko ko. ok. la nga ma waxoon la nga ma waxoon ca laa ne. ni ma da nga maa ni woon jeexalal sa doole takk fa Serigne Cheikh. Mbacke loolu laay def ndigal la nga ma joxoon ca laa ne. ah waaw jërëjëf. sama jotaay bi ak sëñ Saliou ak sëñ Béthio. ñun ñett. képp lay wax nga dëgg ndeysaan jërëjëf. ñu ngi ñaan mu yàgg fi te wér. ñaanalal Serigne Cheikh mu yàgg fi te wér. rek moom kay fayal ngeen ma sama ji. alhamdulilah. cey alhamdulilah. jërëjëf. ne sëñ Béthio nag bisam ba ba sub démb la woon ba sub suba. te cantam googu ñuy wax 17 avril daa dellu si. mooy bis ba mu dajeeg Serigne Saliou te daan ko màggal. danaa ko màggal Madinatu Salaam. jënd naa samay nag ak samay gëlëm. danaa fa jàng alxuraan danaa fa jàng xasida waaw.